di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP et religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci HDP et religion. Sëriñ Touba radiyallahu anhu ak xam-xam. Sëriñ Touba dafa ñëw ngir yeesal ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. xam ngeen ni yonente bi wax na ci hadis ni yàlla dina def bépp téeméeraat suñu borom dana wàccee ci xeetam bi koo xam ne day yeesalaat diine ci xoli nit ñi ndax nit dafa gaaw a fàtte saa buñ amee lu ma téeméeraat ba dañ ko am sax nit ñi dañuy fëtt lañ jàngoon booy fee suñu borom dana ko dugal ci xolub nit ki def ko ci ay tiram def ko ci ak ruuxam mu di ko dund bu wér ba mel ni ñu ko daan dund jamono yonente bi ba loolu doon aw lay ci képp ku bëgg a dundaat diine dana gis foo ko jaar moo tax Sëriñ Tuubaa bi li mu wax mooy lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnata wal gharra wa inni ahmadu damaa yéene lu yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maa wax ni sunna alquran ak sunna doonul luy màggat waaye day màggat ci xoli nit ñi ñu war koo yeesalaat ci seeni xel yeesal ko ci seeni xol ba ñu dundaat ko moo tax yeesal boobu lim laaj kon jamono bu ne mooy mu ñëw yeesalaat alquran la alquran junjoon mu joxañ ko la mu wane woon mu wane ko moo tax nu alquran wax yonente bi fonke xam-xam day feeñ ci mbindum Sëriñ Tuba sëriñ bi wax ni yaa ayyuha sibyaanu di digal gone yi di digal waxambaane yi ni leen yéen gone yi nu ngeen farlu ci sàkku xam-xam yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda yéen gone yi bu leen soxla woo ludul ak njub wa bil ulumi istaxilu na ngeen soxla woo it xam-xam yi fastaxilu bil xifdi wa tilaawa na ngeen fexe ba seen itti jëpp na ngeen ko def ci di mokkal ak jàng wajtani boo ma jaade sa saqaawat na ngeen di moytu jataay yi nga xam ne jataay taxit la bu ngeen fa demee du ngeen fa dégg lu baax du ngeen ko fa amee du ngeen ko fa xamee na ngeen di moytu jataay yooyu te tànn jataay yi nga xam ne jataay yu ngeen di jube la jataay yu ngeen di dolli ko xam-xam la jataay yu ngeen di dolli ko ak mokkal la waxambaane mun leen yaa ayyuha shubaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal yéen waxambaane yi bu fekkee ragal ngeen gàcce na ngeen jiital xam-xam ci jëf dalwaat ni xale bi ni jullit bi nga xamante ni daa jóg jëm ci boromam tey mënta ñàkk innaka kaadihun ila rabbika kaddan fa mulaaqihi nit ñëpp ñi ngi dox waaye ci seen borom lañ jëm te fokk dañuy dajeeg mu ne nag wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman summa bi ahmal naasika bul bàyyi mukk ko xam-xam ci benn bés bu set na nga fexe ba am dars bu bees boobu nga xamit na nga fexe ba jëfe ko noonu mu soññee ci xam-xam ni al ilmu wal amalu jawharan xam-xam ak jëf mi ngi mel ni ñaari wurus ñaari gànjar yu seer yoo xam ni loo ci bëgg jënd mën ko ci jënd ci yiwu àdduna ak yiwu alaaxira li xayri yi daareen yajluban xam-xam ak jëfe ko ñaari gànjar lañu yoo xamante ni dañuy xëccal nit ki yiwu àdduna ak yiwu alaaxira te ci ne fa fiihi majtahid kon na nga ci farlu wa fi tasfiya ak sellal ko min kulli aafatin ci bépp gàkk-gàkk wa fi tanqiya ak sellal ko mu wax ne xam-xam ak jëfe xam-xam na nga ci farlu te lépp lu ko war a yàq nga fexe ba randale ko mooy jamono bu ne ngay xam di jëfe di bàyyi xel di moytu di góorgóorlu ba lu ko nar a yàq mu del ne wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalaal yantami képp ku leen tere xamlu na ngeen xam ni tereem googee ak réer dong la daa ci teg ni is kullu man fi dha zamani manaa min at-taallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin is al amal in lam yakun bil ilmi shaaba wa xalal mu wax ni képp koo xam ni mi ngi leen tere xamlu na ngeen xam ni ci réer la leen jëme ndax jamono bi ñu toll kat képp ku tere xamlu day ma ngay woote jëm ci bidaa ku lay tere sàkku xam-xam woon la jëmale ci bidaa ndax xam-xam jëf ju mën a doon bu ante ko xam ay yàqu-yàqu yu bari day jaxasoo ak moom daa cee tegit ni is kullu aamilin bila ilmin yura fa saayuhu mislu habain nusira bépp aji jëf juy jëf te la muy jëf teg ko ci ak xam jëf ji dafay mel ni pënd bu ñu wis ndax lu ko yàq day yomb la waaye nag bu man xawaa ilman wa laysa ya'malu bihi fa innahu himaarun yahmilu waaye nag képp ku làkk xam-xami nag waxuñ xam-xam kese da nga koy jëfe xam-xam bi boo ko làqee te jëfe woo koy jaag mbaam mu ñu saf ay téere yéen kon ñaari ñooñu ñu bàyyi xel ne ci li fondation ci li sos tabaxub yoon Sëriñ Tuubaa bi ci la bokk muy xam jëfe xam-xam sëriñ bi ni xam-xam nag ñaar la
benn mënu ci ñàkk benn xam-xam bi xam-xamu zaahir lañ koy tudde bi ci xam-xamu baatin lañ koy tudde waa day leer ci biir bay ji nga bëgg a wax ne Masaalikul Jinaan muy al ilmu inda al ulama yanqasim li zaahirin wa baatinin sirran ko tam xam-xam borom xam-xam yi ñu ko séddale dafa séddale ko ñaari cër muy xam-xamu zaahir ak xam-xamu baatin mu ne fa awwalun bismi tafaquhin du'i wa saani anhum bi tasawufin wa'i mu ne bu njëkk bi te mooy xam-xam zaahir bi moom dañuy tudde fiq bu ñaareel bi moom dañuy tudde xam-xamu tasawuf ak ci teg na ne summa taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu qad intala waaye nag nit ku ne nag boo jógee li nga war a jiital ci tarte bi toftale gi mooy xam-xamu fiq xam ni ngay jaamu yàlla xam ni ngay laabee xam ni ngay jullee xam ni ngay woore xam ni ngay natte asaka xam ni ngay aji màkka yooyu nga xam ne mooy ponk yi fonde diine nit ki def buy jàng ne ko jëkk a xam ba noppi lu muy jàll fu mu jëmaan mu dafa jëm waaye xam-xam boobu moom la ñu war a jiital la tam ni summa taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu qad intala daal ni fa man ilaa ixlaal lawal intama halaka fi dunya bi hukmil ulama képp koo xam ne bu njëkk bii sàggadi na ko yàq na ko muy fiq danaa al ko fii ci àdduna ci àtte borom xam-xam bi ndax fiq boo julli war am lu ci war boo nangootu war am lu ci war boo nangootu joxe asaka am lu ci war ak moom ca saasa la ñuy seet la ca war ñu teg la ko nga teg ci bët fii daal ni waaye nag bu ma yakun bis saani zal ixlaali koo xam ne bu ñaareel bi la yàq muy tasawuf moom sunu maanaam zaahir ak baatin moom leer na wasaro zaahiral ismi wa baatinahu wala suñu borom wax na ngeen bàyyi li feeñ ci bàkkaar ak la ca nëbb li feeñ ci bàkkaar moom la fiq di lijjanti la nëbb ci bàkkaar yi moom la tasawuf di lijjanti kooku boo ko bàyyee mbirum sa diggante sa borom la waaye loolu tax ma ne man yakun bi sànni zal ixlaali yahlik gadan bi hukmi sil jalaali koo xam ne bu ñaareel bii muy tasawuf moom la sàggane yàq ko nga xam ne def na kaw gi rafet na lool mi ngi julli mi ngi woor mi ngi natt asaka mi ngi jàng alxuraan ci kaw ñëpp di ko dégg waaye biir ba rëy la feese iñaan la feese gistal la feese ak naafiq la feese yéem boppam la feese xeeb nit ñi la feese kooku ëllëg lay alko ndax fii amuñu ab àtteem waaye fekk li mu doon liggéey lépp dara baaxu ci moo tax ma ne koo xam ne bu ñaareel bi la sàggane kooku ëllëg lay alko moo tax ma ne waman tafaqaha bila tasawufi wa zu tafassuqin sarihin faarif koo xam ne dafa fiqu te tasawufu wut te mooy xam-xamu zaahir bi nga jàpp ko di ko jëfi kaw ji te biir bi di kut ab kàccoor la wa man yakun bi aksi da fa innahu ila tazanduqin amalu shan koo xam nag safam bi la jël te mooy moom julliwut wóor waaye nag mu ngi jekk ba guddi mi ngi naaf mi ngi wërt mi ngi ñaan mi ngi concentré wu di bàyyi xel yàlla waaye jaarewu ko ci ligne bii yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd kooku na fiq zindiq mooy koo xam ne li muy feeñal ci kaw bukk li muy nëbb ci biir na fiq lañ koy jàppee ba tey kooku dafay ko wala may wa man yakun bi aksi da fa innahu ila HDP religion daal nag wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa allati huqqa lahu an yuttaba ki boole nag fiq ak tasawuf nag mooy kii yaayoo ñu topp ko daal nag àtte bi imam Malik moo ko génne yal na suñu borom dolli ay ngërëmam dolli ko yërmande ma ni ma yër ci benn fatawa yi Ibn Taymiyya muy tafsir suuratul Fatiha di wax ne ci laa gisee mu wax ne al-Hasanul Basri wax na ne sunu borom dafa wàcce téeméeri téere ak ñeent téeméeri téere yëpp xam-xam ba ci nekkoon dajal na ko ci ñeent téere yi mujj yi muy Tawreet ak Linjiil ak Sabuur ak Furqaan waaye xam-xamu ñetti téere yooyu mu jëkk a tudd yëpp dajal na ko ci bu mujj bii muy Furqaan xam-xamu Furqaan bépp mu dajale ko ci al-Mufassal xam-xamu Mufassal bépp mu dajale ko ci al-Fatiha xam-xam Fatiha bépp mu dajale ko ci ñaari baat yi mooy yan mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin mu wax ne xam-xam ñaari baat yi dajale na xam-xamu ñi jëkkoon ak ñi mujj Ibn Taymiyya bi muy leeral mu wax ni xam-xamu iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin moom la ñuy tuddee sharia ak xaqiiqa ci maanaam fiqh ak tasawuf daal di wax ni waaye bu njëkk bi fiqh bi képp koo xam ne bàyyi na ko koo xam ne dafa bàyyi ibaada sukkandiku rek ci isti'aana kooku laa budda an yakuuna maxluuqan mënta ñàkk ñu not ko benn nag noonu bu zaahir not ko mbaa noonu bu baatin not ko waaye ibaada kese muy jaamu yàlla kese bu àndoog isti'aana àndoog dimbandi ko yàlla ku ko def des na moo xam sa notu noonu bu zaahir moo lay not wala sa noonu baatin mun na koo xam dafa dem ci isti'aana bi képp dimbali ko yàlla di ko dimbali ko waaye nag jaamu yàlla gi ñuy rëdd jaaru ca kooku ba tey moom na xam ni mën naa demee ba am ay kasu nee na
mën naa dem bañ tàggatal ko jaww ji mën naa dem ba lépp lu mu bëgg am ko ci àddina waaye taxul mu garanté ndax la tegaantul mooy jaarul ci ligne bii ñu rëdd yonent bi rëdd la kooku moo war ci jaar te ligne boobu képp ci lañ mën a jaar am ak texe ëllëg loolu kon dafa dëppoo lool ak lii ñu doon jàng ci bayit yi sëriñ bi di wax ci njëlbeenu Masaalikul Jinaan sëriñ bi di wax nag ne xam-xam nag yëpp bokkuñ am na xam-xam bopp mën naa lor borom xam-xam loolu mooy walaysa kullu ilmi naf'an sa istiwaa du jàggee ne xam-xam yëpp am njëriñ walaysa kullu ulamaa fi istiwaa du jàggee ne borom xam-xam yëpp ñoo yem ndax fa fil ulumi maa yuqassil qalba wa yujibul kibra wa yunsir rabba am na ci xam-xam yi xam-xam boo xam ne wool ab xol di waral ak rëy di fàtteloo nit ki yàlla ndax xam-xam bi saa bu ko nit ki jëfewut ba mu dugg ci ay cëram ñu yar ko mu am sayxul murabbi bu ko yar ko ci yoonu yàlla yar ko ci taxi yi nga doon jàngal mu woon ko ni ñu koy jëfe mu am ko ragal yàlla mu doon xut ba mu nekk ci kanam mu di koy jës ak rëy la koy andi ak rëy mën na caa doxe xeeb ku ne ci àdduna ba xeeb ñoo xam ne sax duñu ay moroom waaye fan ñu bëree bëri ñoo xam ne duñu ay moroom loolu boobaa alkande lay andi xam ne wa hakaza fi l ulamaai qawmu jazaauhum gadan radaa walaw naka nu am na ci borom xam-xam ñoo xam te sinu pay ëllëg dara lu weesu alkande ak yaddeel ci biir buntu boobu muy teqantal xam-xam yooyu yi nag di ko teqantal benn par benn daal di wax ne qultu fa laysa yanfau l abda ulum yarumuha li xubbi matin la yarim mu ni nit ki ay xam-xam du ko jariñ yoo xam ni daf koy sàkku ngir bëgg aw tagg woon tuñ ko ci teg ne wala la si yutlabu li taxayuli bihi li sarfi kulli qalbin faaqili xam-xam ba ngay sàkku yit ngir soppeeku xoli nit ñi ak nu mën a dem rek moo xam xam-xamu diine la moo xam xam-xamu adduna la moo xam xam-xamu njabar bu fekkee da nga ko sàkku ngir soppi xel nit ñi képp dara yàlla tax ko jóg xam-xam boobu ba tey amul benn njëriñ wala la si yatlubuhu al insaanu li ajli an yaabudahu al aqraan xam-xam bi nga xam ne daf koy sàkku ngir bëgg ay moroom di ko jaamu it xam-xam boobu benn njëriñ bi mu demee ba ci mujj la wax ne bal naafiu li ilmi alladi qad allama fatan uyuba nafsihi fa alima xam-xam bi am njëriñ daal mooy xam-xam bi nga xam ne jàngal na nit ki ay bi boppam mu xam ko ba tax mu yóbbu ko ci mën a muñ yóbbu ko ci tabe yóbbu ko ci dadu àddina yóbbu ko ci sàmmante yóbbu ko ci matale ko ak ci teg ni xam-xam mooy bi la fàggul ak ragal yàlla fal ilmu ma aksaba xashyatin alim fa man xalaa minha fa jaahilun mulim xam-xam mooy bi la fàggul ak ragal yàlla waaye ragal yàlla googu di ku ci wéet lu mu mën a dajale ci ay xam-xam lu mu bari ab jaahil la ay riwaayaat rek la dajale daal di fal ilmu laa bi kasrati riwaaya ndax xam-xam nekkul rek ci nett li yu bari lu ne nga xam ci dara nett li delloo du xam-xam ne bal innahu nuurun ma'a diraaya damay wax ne leer xam-xam lu wax ci bari la cay xam-xam mooy li la mën a teggiloo sa tànk foo ko tegoon te wuru faa tegu mbaa mu teg loola ko fa nga ko war a teg mooy bépp xam wax ji lu mu bari la la cay jëriñ la cay xam-xam lañ cay jàpp xam-xam mooy li la def loolu baax mbaa mu bàyyi loola lu bon ci ay jamono loolu benn bis la ma ko sëriñ soxna bi nat li ni ma bay jooyi borom daaru sëñ Ibra Faati la ko sëñ bi bindaloon ni ko kun kaatiman li durri wal buusa booy sàkku xam-xam na nga nëbbu lor na nga nëbbu la naqari kon da nga am li nga jublu da nga kaw sag maas yaa mutaallim waaye lam ci rek may wax sax ilaaha na nga ragal yàlla li diine yi mutaxaafisan na nga am ragal yàlla tey wattu diine ji is laa yanaalul ilma aasim mujrim ndax xam-xam kat mooy kat buy tooñ du ko am naa il kawaaxiba wal xawaaniya waxtasil in tadni minha min radin laa taslam ni ko na nga sori jóge jigéen ñi jonga ma yéen ngeen sori na nga sori jànk ci xale jigéen ñi ngeen sori ndax boo leen jegee doo mucc loolu am dénkaan la boo xam ni gépp ko ni mu toll ci sàkku xam-xam rek mu ngi lay dénk ragal yàlla ak moytu boo demee ba ci mujj la ne ko laa tashtari dunya bi uxra ya fata rekk waay bul jënde mukk adduna ak alaxira man baaxa nuuran bi du jaa parce que lëndëm ndax ak leer day bu ko jaay jënde ko ak lëndëm ko rëccu min jamiil asaa wa kulli sëriñ bi leeral xam-xam boo jógee ba di ko sàkku moo ko war a toftale ban moo ci gën
mu ne la afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaq boo jógee bay sàkku xam-xam nag xam-xam bi gën ci xam-xam mooy tawxiid bi jëkk ba xam ne ñuy wéetale yàlla baatu laa ilaaha illallaahu muhammadun rasulullahi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon woo ci nit ñi léegi nag détails yi ñu ci détaillé baat yëpp ñu xam-xamu tawxiid nga jàng ko xam ko Sëriñ Tuubaa jàngale na ko jàngale mu leer ci téeram yi tasawudu saxaar ak tasawudu subhaan ak mawaahibul quddus dañuy wax ne kay xam-xamu tawxiid ashari yu tawxiid di lu daanaka du am tawxiid wéetal yàlla képp lay tekk mooy nga gëm yàlla nag kay buur ci sa xol wax ko ci sa làmmiñ fas ko loolu affaire problème pas-pas la kenn moomu ko du ashari yu moomu ko kenn moomu ko waaye tawxiid lay tekki nga jàng tawxiid boobu mu ne wa afdalul ulumi bil itlaaq tawxiidu rabbina ala itlaaq tawxiid boobu sëriñ bi bari na lu muy répété ñaar fukki melo yi nga xam ni achaari yi dañ koy indi ci melo yàlla yi waaye nag waxuñ ni mooy melo yëpp dàqu ñett yee ca des waaye duñu wax ni mooy fondation melo yi ñooy ndeyi melo yi al wujoodu mooy amuk yàlla xidam mus fee ñàkk albaqaaw mooy day des ba faaw mu xaalafat mooy bokkut ak kenn nirawut ak kenn alxiyaam bi ne su may ku doyloo boppam la ajabawul jëm ci kenn al waxdaan yi mooy ku wéet la nit yàlla nit nirawu ko ci jëmm nirawu ko ci jëf nirawu ko ci aw melo kenn nirawu ko dara maam ñaar fukki melo yi am it xudra iraada ilmu xayaat samu kalaam basar yàlla ku am kattan la ku am iraada la am nam yàlla maanaam du nature rek comme ni ko tubaab yi waxee jékki-jékki rek naan nature bi moo koy naan déedéet nature bi te li muy def te tëyu ko yàlla xam-xam la am kattan amuk nameel am xam dund lu mu tàmbaliwut fenn te du yam fenn yu amuk dégg la ay gis di wax léegi nag ak juróom-ñaar yi ci xarawaat muy yàlla murid xaadir la murid alim la xayyi la samii la basiir la mutakallim la ñaar fukki yooyu la ñuy faral jàngale ni la mooy ndey fondation yi tawxiid yi boo ko jëlee HDP et religion day tabaxu ci kawam moo tax bu ñuy jàng tawxiid daanaka loolu lañ junj ndax yonent bi laa ilaaha illallaah Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam ñooñu tam ñu détaillé la laa ilaaha illallaah liñ ci war a jàpp li ci war a leeral Muhammadun Rasulullaah yëpp ñu leeral la yi ca war a dugg ci ay détail kon xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawxiid ginnaaw ba xam-xamu tafsir ginnaaw ba xadis ginnaaw ba xam-xamu fiq nga doon cee teg nag jumtukaay yi nga xam ni da lay dimbale ci nga mën a dégg alxuraan ak xadis te mooy naxwu ak xarab ak bayaan ak làkku arab waaye nag day aaje nga jihaad ak sa bakkan jihaad ak seytaan ndax daa bokk ci pexe seytaan la wax dox gi mu dox diggante taalibe yi ak sàkku xam-xam murid bi bëgg a jëm ci yàlla ba noppi ñu ngi woon sàkku xam-xam rek noonu loolu dafay seytaan la wa min makaa'idi l-la'iini aydan axsaahu baaqin lii yudiimu fayda saddul muridiina ani taal daal ni bokk na ci pexe seytaane yàlla na ko yàlla gàcceel dox gi mu dox diggante dàkku gi mu dàkku murid yi mooy ñu jubloo àgg ci yàlla jub di sàkk ngërëm yàlla mu dox seen diggante ak sàkku xam-xam rek loolu la wax ni pexe seytaane ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci